jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV mbokk yi jëmm ji Gambien la Serigne Babacar Diassé borom kun mu ne ma du ma toog Gambie di bàyyi Sénégal muy bëgg a tas li wa tax tey ma ñëw Sénégal ngir leeral la moom nag nee na ma Ousmane Sonko kenn mënu koo teree nekk président dinaa ko laaj fan la ko teg le 23 bi mu ne ma Sénégal bu ñu moytuwul danañ gis loo xamante ni mosuñ koo gis dinaa ko laaj loolee ci ban anam la Serigne Babacar Diassé borom kun mu ne ma am na ab caaxaankat boo xamante ni dinaa ko génne réew mi dinaa ko laaj ko kan la ak kan mooy caaxaan sëñ Babacar Diassé le marabout gambien dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi sëñ bi tey béjjën la yor di ko joxoñ mbokk yi amatina lu xew Sénégal. dégg waxtaan bi sëriñ bi ñoo ngi lay ziar. waaleykum salaam alaaji dégg maa ngi lay delloo nuyoo di la ci tegal nuyoo di nuyu Sénégal ak Gambie. bii de ak biti képp koo xam ne xàmme nga jëmm ji di la jox nuyoo bi gën a tedd te gën a kawe muy salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ dégg damaa bëgg ñu waxtaanee tey tuuti ci xam-xam. ndax dama bëgg ñu bàyyi comme neex rek nga ñëw sol mbubu toog di ñaan dama bëgg tey ñu waxtaanee dëgg lan mooy ñaan yàlla. dinaa sawar nag ci tontu ci point bi ma njëkk laaj mooy Adji Sarr Ousmane Sonko. maa ngi lay wax na la 23 bii di ñëw. ak la ca kanam ba décembre jàpp mois de janvier. fitna bu mos a am Sénégal. 1960 ak léegi. coow lii moo koy ëpp doole. la ilaha illa sëñ bi lii maa la ko ñaan. lii buñ ko yeggaleegun téel ma ko dinaa la ko laajaat ci biir émission bi parce que xam naa fi nga jëm parce que bi ma dugg see da nga ne ma na Sénégal yëpp waajal te jug ci seen bopp ndax am na luy bëgg a xew man la kañ nga ne ma le 23. mais balaa boobu sëñ bi tey bëgg naa ñu waxtaanee lenn loo xamante ni yàlla may na la ci tax xam nañu ko muy jigéen goo xamante ni parewul pour am wujju ci ak dundam nga ne ma yor naa secret boo xamante ni ku ma ko liggéeyal ci ak dund doo ci am wujju yow dafa mel ne affaire kujjee yàlla bëggloowu la ko. waaw affaire wujjee bëgg nañ ko parce que alxuraan a ko digle mas naa wa salaasa wa ban dagan na ci góor gu ne mu takk ñeent waaye am benn teraloo ko mu toog di la muñal nga ba ko fa dem wuti beneen loolu laay bañ mu am Sénégal. Injustice laay bañ te man ku ma xam-xam ne wax dëgg yàlla boole na ma ak jigéen ñi Sénégal ak Gambie bii réew ak biti réew ma bëgg itam nag bépp jigéen boo xam ne sa jëkkër mu ngi say yow lu ko neex def lu ko neex wax fu ko neex yendu fu ko neex fanaan tam nga di ko muñal tam ne ci li la neex li ko neex new ci li la neex ma bëgg ñu tàqalikook loolu jigéen ji toog këram di sëy na mu war a sëyee fanweeri at ñeent fukki at ba suul sa jëkkër doo am wujj loolu laa bëgg ñu waxtaane laaj dégg jigéen mën na sëy jëkkëram ba ak dundam jeex te du am wujj jigéen mën naa sëy jëkkëram ba addunam jeex du am wujj bu yaayam bëggee du nangu du am bu baayam bëggee du nangu du am bu Sénégal yëpp dajee yëkkate lañ am xool ka gën a jafe ci àddina nga xam ne dundam yëpp moom la mos a bëgg ñu andil ko du ko bëgg day mel ni li may bañ a tudd secret bi dafay mel ni ay puub ci moom du ko bëgg ci gàttal alaaji dégg koo xam ne da nga koy wutal ku mu bëgg moom muy bëgg jëm ci yow di bañ jëm ci keneen ku yàlla sàkk maanaam sa jëkkër yow rek lay bëgg boo dof daloo sax mu génne sa yaayam kër gi bala fa yow kenn nga toog alaaj dégg waaw ko secret boobu garaaw na de xam-xam laa lay wax daf ci am ñoo xam ne ni dañoo am jëkkër mais seen jëkkër dañ leen di dëddu buñ génnee ne ci mbedd mi di fo bu ñëwee ci kër gi sangom mbaaji toog ne damaa sonn am na luñ ciy liggéey bu ko jigéen defee ci kanamam ànd ak boom këram ba keroog muy dee benn jigéen lay tiim mooy yow du njaalo ba pencam yàlla doo am wujj ba pencam yàlla sa jëkkër du bëgg keneen ba pencam yàlla ndax am na ñoo xam ne mën nañ laa defal li ñu lay defal muy ko ne di doxaan di bëgg ta du takk du doxaan du tiim benn kanamu jigéen bu du sa bës du bëgg keneen ba keroog muy dee bu ci yaayam insisté sax ba mu sax génn këram xëj na ci nopp laa lay wax lii ma lay maa ci teg tànk fii ci Sénégal maa ci teg tànk fii ci Gambie maa ci teg tànk fii ci Afrique boole nit ak nit góor ak jigéen baay ak doom mag ak ndaw ci kàttanu yàlla ak bu dee góor goo xamante ni da nga bëgg sa jabar nopp la ba du la mooy parce que bëri na jigéen ñoo xamante ni dañuy wër di mooy seen jëkkër yi waaw bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy wër di mooy seen jëkkër yi yooyu itam andi naa ci solution pour góor ñi ak pour jigéen ñi bu fekkee ci wàllu góor la dañ koy liggéey saafara lay doon moo koy wax say kanamam say boom jabaram ba keroog muy dee jigéen jooju benn góor lay xam bu dee sax duñ ko doon damaa bëgg ñu waxtaanee xam-xam ndax Sénégal dafa yàqu ku xëy ak sol nga boobu toog ñu wax man damaa yàgg ci ñaan mosuma métier bu dut ñaan mosuma yendu ci ndaaj maama faranci lu dul ne xam-xam damaa dajale li ma dajale xam li ma xam man li ma man ñëw ñu waxtaanee ñaan ñu seppi li fiy jafe-jafe génnee ko fi te indi fi li fiy bànneex ak ngëneel ak yàlla dégg naa sëñ Babacar
bu nekkee fi nga xamante ni moom mooy Gambie nit ñi dañuy jógee ñii ba Serekunda ñii jógee ba Tontibul ñii jógee ba fa nga xamante ni moom mooy Taf ñëw di la fekk sa kër ngay faj seen aajo mais bokk na ci li ngay liggéey li ci ëpp tamit seet yàlla daf la cee may sëñ bi ñëwal ci seet ñu waxtaanee tuuti seet parce que xam-xamu seet tamit jot nañ nga toj ko faram-fàccee ko. waaw xam-xamu seet yàlla da ciy maye. Sénégal nag li fi ëpp mooy am fukk di doxee junne. xam benn di oote di doxee junne. damaa bëgg mu jeex Sénégal. dégg buñ tolloo ci xam-xamu seet. ram li dafa am seet boo xamante ni ñi si oote wu bëri na waaye ña ko man daa néew. képp koo xam ne mu ngi lay seetal ci li nga xam ne mooy am li man sama seet du ma koy néew dama koy dafa wane devant le public parce que man maa ko am ku ma ko joxut amoo ko ba àdduna di tukki doo gis ko wane lii. amul mooy téere bii nii. seet man li ma daa koo ci seet bu fekkee seetal nga nit ki. war nga ko wax sa xam benn. war nga ko wax biddiwam ñaar. ba ko ñetteel mooy war nga ko wax lan moo koy faj ci alquran ban xas lay àndal ban reen lay àndal waaye ak ci lan lay fayeeku waaye waxuma ndakaaru neexee nga ñëw ne ko million lay laaj mbaa téeméer junne waxuma loolu man mag ñee ma jàngal ma ñëw ndakaaru ngir dimbale ndaw ñi ak mag ñi boole kook jàngale man ci loolu laa ne. mais seet ak sarax njariñ ñi sarax am bëgg naa nga dikk ci. waaw njëriñu sarax mooy lépp sarax mooy loo xam ne boo ko defee dalay fànqal lépp luy musiba xëccal la lépp luy bànneex ak ubbeeku ak am tam woo na ñëw ci diir bu sooy buñ defee sangat dana gunge ci 75% ñu def sarax mu gunge ci 20% sëriñ bi ñëw doggali bu fekkee ne seetam leer na te xalimbaam ñaw tam xam li muy def te man ko waxuma ku bëgg ñëw rek nag toog rek oote ñu oysi la nga encaissé dem wuti coach mu ñaanal la waxuma loolu damaa wax sëriñ bi nga xam ne am na xam-xam bu seetee ba seetam wax ko lam koy wax mu bind loola ci alxuraan génne loolu ci sarax laaj loola ci pay ñu defee ko nii ma la ko waxee soxlaam du def ñetti fan mbaa bu ko defee bés ba du del ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah. dégg naa ne jàngoro ji ëppoon ci li nga koy faj surtout Gambie yu bëree bëri yaa leen ko fajal ñii sax wax nañ seen i mbokk ñu bàyyi ko ña nekkoon ca Angleterre doon la fekk ca Gambie actuellement nag yaa ngi Sénégal nga ne boo ñëwee butéel bi laa lay jox boo ko jëlee bépp hémorroïde wala bépp ndoxum cité bu nekkoon sa yaram day dañ ba set ci sa yaram sëñ bi jëlee butéel bi ñu waxtaanee ndoxum cité ak hémorroïde parce que jàngoro yi jërta foowee ndax mi ngi yàq askan wi. waaw jàngoro yi jërta foowee ndax mu ngi yàq askan wi man mi ko xam te xam ne jàngoro hémorroïde cité ballottement ndoxum cité seere bu sonalee doomu aadama kooku dundam naqadi na te dootul neex ba pincam yàlla ci kàttanu yàlla ak mbaaxam loolu damaa bëgg nit ñi xam ko xam ne biiru doomu aadama mooy lépp nit biiru doomu aadama mooy lépp nit damaa bëgg nit ñi xam loolu doomu aadama munta am hémorroïde di am kàttan doomu aadama munta am seere di am kàttan doomu aadama munta am ballottement di am kàttan su ma ko waxee mooy ne bu woon a consommer 1 heure de temps 5 lay def mbaa 2 te loolu taxut jigéen bàyyi nday bàyyi ndax lekk ak naan am na fépp ma indil leen garab gii nag sama photo moo ci nekk ak samay numéro téléphone nit mënu koo pirate képp koo xam ne dama la koo jox man bii nii nga jëfandikoo ko la ma la wax ca gisoo ko da ngay ñëw ma dellool sa xaalis man damay joxe garantie ci ñaan hémorroïde cité ballottement seere ak nit koo xam ne dafa lekk liggéey wala mu naan ko surtout jigéen ñi dañuy dem ci sëriñ si ñu jàmb jox la ñu jox seen jëkkër ñu naan lépp loo mos a lekk wala nga mos koo naan da nga koy tuubam set wecc li ma la ci wax képp koo xam ne wax naa la ko ci yëkkati ko jox la ko gisoo ko da ngay ñëw ma dellool sa xaalis man ci hémorroïde ci cité ci ballottement ci kattan ci biir bu yuux jàngoro yi da koy faj bitéel bii moo koy faj. bitéel bii moo koy faj. benn bitéel bi dong la ngay góor moom lañ lay jox ngay jigéen moom lañ lay jox. ngay bitéel bii mooy traitement bi. mooy ngay ndaw moom lañ lay jox am na ñoo xam dañ ci jël ñett am na ñoo xam dañ ci jël juróom waaye faju xaajoo ko tax a jug. su ma la waxee la ciy faj nga jël ko gisoo ko da ngay ñëw ma delloo sa xaalis ka dem. leer na ndax loolu leer na. nañ jàll ci leneen. ayca mbokk yi numéro téléphone Serigne Babacar Diassé borom kun 78 177 46 49 wala 77 142 66 52 mbokk yi jëmm ji jugeen 78 177 46 89 wala 77 142 66 52 mbokk yi actuellement jëmm ji mi ngi fii ci diwaanu Dakar ci Cambérène 2. soo sëriñ bi dégg naa am na garab goo xamante ni yaa ngi koy liggéey mu nekk butéel boo xamante ni dégg naa góor gu ko jël di nga bégal sa soxna te doo gaaw a daanu lii dégg naa ku ko jël booy sëy da nga yàgg ci kaw ndaw si. dégg caméraman bi dama jege man foofu ma damay liggéey. néew kàttan li ma la wax ci hémorroïde ak cité ak ballottement laa ciy wax
képp koo xam ne dama see jëflante yow la ma la wax gisoo ko da ngay ñëw ma delloo sa xaalis dégg biteel bii du ma ci joxe ñaar du ma ci joxe ñett benn laa ci joxe bii bu ko góor jëlee fa jant di fenkee ba fa jant di sooyee ba fa muy fenkee da ngay sëy mos ngaa dégg loolu kon lii maanaam sëy rek ko tax li lii sëy kese moo ko tax a jóg nit mënu koo jël te sëyoo mënoo ko boo ko defee sa xol bee wadd da ngay dee kon lii boo koy jël faaw sa jabar jour boobu du gis règle boo koy jël na la leer na ne da ngay sëy kon ndaw sama warut gis règle mukk ci àddina loo xam ne boo ko jëlee boo sëyul dee foo jëm da ngay exploser attanoo sa bopp laa ilaaha illallah fi jant di sooyee ba fi muy fenkaate da ngay sëy na am lekk ak naan parce que saa yoo wàccee lal bi da ngaa xiif di lekk ak naan da ngay sëy rek allahu akbar ba pare man damay faj waxuma médicament dose jël ko léegi def li ngay def déedéet waaw mais bii boo ko jëlee biteel bi nit mënu koo naan ci 1 mois déet mais biteel bu ndaw na de parce que dose bi moo tax nit mënut a naan biteel bii ci 1 mois ñi ma koy jox xam nañ ko bu ko fi keneen jël see dana la wax lii kon lii xanaa kubéer la ci nit naan lii kubéer nga ciy naan ok da ngay yëngal àdduna kii alburi mbur laa ko tuddee biram penn njéeme alburi menn ah moom laa ko tuddee xale la moo man moo ëpp doole biteel bi dama koo bañ ba dama koo mesure ni moom la toll alburi mbër menn mais laa ko tuddee alaaji dégg bii boo ko jëlee da ngay sëy saa yoo wàccee lal bi da ngay lekk mbaa ngay naan sëy rek moo ko tax a jóg alburi ne woon na maa man maa ëpp doole maa gën a féete xel man nag maa ngi nii jël ko tuddee ko bii pour sëy kese la du ma ci wax feebar bu la mën a dal ñëwal dama la koy jox nga béggal sa soxna dem toogi doo ma gisati bu ma la gisati sa yoon new ci man liñ seq daal mooy allo sëñ bi gisuma ko kaay delloo ma sama xaay may la ñëwal waaw lii laa bëgg ci sëriñ mais nag day am étiquette ñoo xam ne bii maa ko moom buñ ko kollee jënd ko ci man jaayal la ko yokk ci ndox sama yoon newatu ci dëgg la mais ku ma indil biteel ak étiquette ne maa la ko jox gisoo la ma la waxoon may naa la lang ci naan ma delloo sa xaalis ay ca mbokk yi numéro téléphone nu sëriñ bi mi ngi doon affiché képp ku ko ci woo rek dina ko jot sëriñ Babacar Diassé borom kun sëñ bi bëgg naa ñu waxtaanee kaso ñi ci kaso yi tëdd fa te def dara bëri na waaye ñi ci kaso yi tëdd fa te defuñu dara bëri na nga ne ma loolu lépp ñoruma yaa def am défaut man yor naa secret boo xamante ni ku ma ko liggéeyal doo dugg kaso waaye yor naa secret boo xamante ni ku ñu jàpp su ma ko liggéeyee da ngay génn ci lu gaaw ñu waxtaanee kaso yi. ñu waxtaanee kaso nekk ci dëkk boo xam ne nii njub taxut a mucc am gàllaajee tax a mucc benn nga génn ñu jàpp la tëj la mbaa benn nga génn du duggaat ñu ne dee na ñaar yi moo am Sénégal ma bëgg nag ñu waxtaanee kaso ak ci loo mun di yëngu yaa tooñ ak tooñoo dangaa jubam dangaa dënk dangaa baaxam dangaa bon dangaa këpp kesam dangaa luubal sama yoon nekku ci man dama andi xam-xam ngir dimbale jaam ñi ku bañ a dugg kaso ci loo mun di nekk ma yaa tay boo ñëwee ma làq la man ci loolu laa andi li de moom leer na moom. looyu mun di liggéey sama yoon new ci defal la neex yendul fa la neex fanaanal fa la neex man daal gaalaaji kaso laa amee boo xam ne nii boo ñëwee ñu liggéey ko ci gën lañ koy liggéey yëngal ko jox la nga naan ba maa ne sangu benn yoon kese amul traitement amul tus ci kattanu yàlla ak mbaaxam gën gañ la sangee woon noonu bu duggul kaso doo dugg kaso mos ngaa gis gën gu dugg kaso ñu ne tëj nañ ko ak gën di ku ko tëj ñu jàppale bu ma la làqee doo dugg kaso loo mun di def yaa tey sama yoon nekku ci man l'essentiel mooy damaa ñëw ngir làqaate rek ñu vidé kaso yi nee nga ma sànq andil ma ki gën a ñàkk ma sang ko ma bokk ci ñi. waaw mooy képp koo xam dañ laa tëj kaso. waaw lii man maa ko indi. waaw tuuti rek lañ ciy keppati jox la nga seq. waaw matta ko di layoo loo wax siis bi ne waaw. kon maanaam lii jour bu waree dem tribunal la koy def. bii dañ ko indi pour koo xam dañ koo tëj ba mu nekk ci biir ndax gaañi gàllaaj goo xam ne doo dugg am na waaye boo xam ne boo duggee moo lay génnee am na. dëgg la bii dañ cee keppati tuuti jox la nga seq. yéey ko ci sa gémmiñ. jàkkaarloog siis boo ko saakaanday sax mu ne la jërëjëf signé ci kayit ne génnal. lii ma lay wax nii soo ma la joxee la ma la jox gisee woo ko ni ma la ko waxee da ngay ñëw ma delloo sama xaalis sa xaalis man damaa bëgg ñu waxtaanee xam-xam ak ñaan yàlla bañ a waxtaanee koo xam ne dafa sonn ñëw sol gaam boobu di wut dépense man wutuma dépense ñaan la ñuy waxtaanee duma sénégalais gambien laa parce que falaa dëkk wala falaa nekk ji li ëpp ci sama dund ñi ëpp ci ñi ma xam biit réew ak biit réew fa lañ ma xamee ñaan yàlla la ñuy waxtaanee ku mën na def ko mënul na toogi bokkoo ci làng gi dañuy jëflante la ma la wax loolu ngay gis gisoo ko del siyaatal man nii laay liggéeyee. leer na wala leer jàll ci leneen. koo xamante ni am-amam demewul noonu nga ne man boo ñàkkee ba gën a ñàkkeen soo ñëwee ma jox la loo xamante da ngay bokk ci ñi gën a am wërsëg ñu waxtaanee ko. ñu waxtaanee wërsëg man damaa wax ne sëriñ day am xam-xam. jàng ba géeju. mën a bind mën a lire. su boobaa kooku mën naa jëfandikoo ñaan. lii 129 waaqia la. 129 waaw. sëriñ bu am jot a toog ci néegam tëju bind 129 waaqia jafe na de dégg. lii machine marqué wu ko. lii machine marqué wu loxo ko bind sama loxo la maa ko bind. dafa am ñuy marqué moo tax ma wax la. déedéet man defee ma noonu loolu sëriñ ci jàngut nga xam ne ay courtier lañ ay dossier la ñuy dajale nga ñëw ñu xooj ba mu ñuul. léeg-léeg sañu jël big dugal ko ci pour mu ñuul man defuma loolu. am na ñuy def loolu. am na ñuy def loolu
sëriñ bu mënta bind mais amoo xam-xam. dëgg la xam-xam kay mbind la su paasee nga jàng sunguf jàng fas jàng jat jàng mocc waaye xam-xam boo xam ne boo ñëwee nit ñi bu ñu diggee tampon nga leen di jox loolu du xam-xam li 129 waa xel maa ko xooj ku ci sangu weer ween buy del si déwén boo nee fu ñuy séddee milliards da nga ci am ay boo nee fu ñuy séddalee millions da nga ci denc ay centaine boo nekkee fu ñuy séddalee junne da nga denc million loo yées sangu naa ci moom ñàkk naa amut déedéet ba pare daa ànd ak mucc te boo dikkee dama lay mayaale mucc lii loolu moo ko tax a jug ndax leer na sangat nit am tàqale ko ñàkk jiitu say maas bokk ci jamono foo dem ñu di la waxtaanee ngi ubbeekaay ak ndimbalu yàlla ak mucc def lu la neex wax lu la neex tige du toj ndax bëgg ngeen ko loolu ñëpp bëgg waaw léegi fii la léegi loolu jeex na bëgg nañu kaaraange bëgg nañu mucc kaaraange moom man déggoo li ma la wax xam nga mucc tàmbaleewu ci tëba të alkaati mucc tàmbaleewu ci tëba të sa président mucc tàmbaleewu ci lu la neex def lu la neex wax fu la neex yenn fu la neex fanaan du loolu mooy mucc te daaw du xew am na fi loolu du ma ci yaatal parce que ñëpp xam nañ ne man loolu mën naa ko te li ma lay wax nii du dëñ kaaraange goo xam ne boo ko amee du dugg kaso soo tooñee da nga mucc buñ la tooñee da nga mucc la neex def la neex wax fu la neex yenn fu la neex fanaan ndax du lii mooy mucc am na fi Sonko mook Adji Sarr nga jàpp ne tey yan conséquences la mën a jural Sénégal yi coowal le 23 bi Sonko Adji Sarr moom ak Sonko ak gouvernement bu Sénégal la ma ca waxoon laa ciy waxaat sa peuple mënoo xeex ak moom ndax peuple moom man moo ëpp doole damaa bëgg nit ñi xam loolu peuple bi ñooy xale ñoom man ñoo ëpp doole te Sonko maa ngi lay yëgal ne la mindeef mu yàlla sàkk mënu koo tere nekk président mindeef mu yàlla sàkk mënut a tere Sonko génn ci xat-xat yi mu nekk te nag gouvernement bi boo gisee ñuy gaawal nii Sonko bi du bi ndox la bu ndox laalee suuf Macky Sall bu indee Poutine ak ay armem bu dikkee Sonko boom leen luñ ciy def kay boo gisee ñu ci gaawantu nii parce que ni ñu koy defee nii teguñ ko ci yoon def bi ñu koy def mooy gëstu nañ ci seeni maamaan bañ ne leen bu ndox laalee suuf te lañ bëgg amut keroog seen jafe-jafe tàmbali seen coono jeex lii man maa la ko wax moo tax lu ñu ciy def ñu di ko gaawee waaye damaa bëgg nga xam ne Sonko jàmm la am ak salaam. kon da nga jàpp ne Sonko mooy nekk président 2024. loolu danaa ci wax ci beneen yoon. waaye nit moom mënu ko faagaagal ci guddi yi ñu ne. nit mënu ci moom tus. bu ko neexee fii lay ñëw Dakar toog fi bu ko neexee mu toog Casamance ak lu mu munti xew moom. Sonko la puissance. Casamance moom waaw. man su ma doon ko diggal sax dama naan ko bu yéegee même bu palais bi mënut a nekk Casamance nañ ko toxal Dakar. mais xam nga loolu tamit beneen problème la tey exemple bu ñu doon jël palais di ko toxal Casamance est-ce que tamit li gars yi wax duñ ca egg ñu naan Sonko bu demoon ba toog mën na jox indépendance Casamance. du am ba mukk ñi koy wax ñëpp ñu bëgg polémique la rek ak koo xam ne dañ ko yónnee mu dem ba xam-xamam ji yeex mu ne xaama su lii ne débat boo xam ne coow lay doon nit ñi di wax di ci xapp mais ku noon san noon di sang doo set palais bi moom su ma doon diggal Sonko bu yéegee mën na koo puus waaye du sori Ndakaaru loolu moom maa ko ci wax waaye nag moom indépendance Casamance du am ba mukk ku ko wax ku ne waxut dëgg day wax lu ko neex rek ak koo mën a doon palais bi du dem Casamance mukk ci àddina lii maa la ko wax te Sonko Adji Sarr nit mënut a tere Sonko génn ci wëy di doxi soxlaam lii yéen la tere nelaw mais li jaaxalu sax ku bëgg Pastef déedéet li gars yi naan duñ découragé gën a foncé rek ñun ci loolu lañ ne waaw yéen waa Pastef du ngeen découragé te du ngeen deltu ginnaaw sëñ bi am na xeeti sangat yu ànd ak xaalis waaw xeetu sangat yu ànd ak xaalis léegi sangat yoo xam ne xaalis dañ koy defee boo bëggee million dañ koy xoojee ak million boo bëggee milliards itam ba léegi ñu xoojee ko ak sungufu or loolu kese la pour xaalis dong sangat goo xam ne li gaa yi naan jox naa ko anamu mu ngi ci moom sangat googu laa lay wax fu nit ñi tolloo rek bët bu set bu ñu xëyee luñ am andil la ko la ñuy xalaat dañ koy liggéey ci ceen boom takk ko boole ko saafara mu naan ci sangu ci nit ñi danañ ko jëriñ ci seen alal ak ci seen doole di ko xëyal di ko gontal ci mu leen di neex ak mu leen di naqadi nday du leen tere bàyyi du leen tere cangat googu dafa am cangat goo xam ne pour am dong la da nga koy sangoo sa coono jeex sa ubbeekaay tàmbali dootoo ñàkk sa doom du ñàkk sa sët du ñàkk nit ñi dañuy forcer seen bopp di lay liggéey di lay jox comme kuy siyaar ab sëriñ sangat googu dafa am te politiciens yi war nañ koo jëfandikoo ñi nga xam ne ñooy mbooloo làmb war nañ koo jëfandikoo ñi nga xamante ne ay chef entreprise war nañ koo jëfandikoo lii rek la am lu ma ciy wax ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay loolu xam nga Sonko digle nañ beñe bi waaw léegi nag booy bu ñu lekkee beñe ba hémorroïde wala ñu am seere wala ballottement su boobaa nag moom sama garab yi dinaa ko mën a jaay parce que ça fait location
ndax xam naa ne ba pare tam maa ngi ciy wax leneen keneen ñi nga xam ne dañ ko waaw da koy joxe kay pat la beñe bi day joxe hémorroïde Sonko digle ne ko mais gars yi nañ ci def ndànk de moo tax xam naa ne sama gars yi dina jeex ça fait location te comme man maa ngi ci groupe WhatsApp Pastef fii daf ça fait location su booy amee hémorroïde dinaa mun a jaay samay garab ndax beñe bi da koy joxe loolu moom ça fait location beneen bi stop mooy ñi nga xam ne ñoom dañ koo bëgg Sonko ñu ngi koy digal nay sol lu weex fu mu toll te ñu koy saxel soow te su mënee taxaw ci balance peese boobu xam ñaata lay poids peese ñu def ko beñe séddale ko ci fukki pénc ci Ndakaar yi ak ñaar te na ëppee doole fi nga xamante ni Macky Sall am na fa député mbaa maire dana daw gi dem de élection mën na ko fee bañ a fekk waaw liggéey maa la ko wax ci kàttan yàlla ak mbaaxam insha allahu taala ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Babacar Diassé borom kun doon waxtaan la wu bëri njariñ mbokk yi jëmm ji Gambien la waaye Sénégal gii xam nañu ko fu ne lay dem ci àdduna bi surtout Afrique di fa faj aajo jaam ñi ay boroomi xam-xam lay jotaayool di leen dimbali waaye ay boroomi xam-xam lay jotaayool di faj seen aajo jëmm la joo xamante ni ku ragal yàlla la waaye ku maîtriser lasraar la ku maîtriser xam-xam la rawatina faj mbokk yi jëmm ji nit day tawat ñu àndil ko mu faj ko ba mu wér bokk na ci jàngoroy hémorroïde waaye bokk na ci tension bokk na ci diabète bokk na ci li nga xamante ni moom mooy biir buy am ngelaw mbokk yi kii néew kattan garabam yi boo ko jëlee di nga sëy ba jàpp ne tey mooy fin du monde ay coow numéro téléphone sëñ Babacar mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. ñi nga xam ne ñoo may jot Gambie. waaw numéro téléphone bi mu ngi dox. bu fekkee message nga WhatsApp wala nga woote mën ngay jot. mais bu fekkee ne da ngaa oote appel normal di nga jot sama mag ci ñi nga xam ne soxla garabu kàttan ak hémorroïde. ñu nekk Gambie numéro téléphone bi 264 la 85 85 264. 5858 képp ku ci woote di nga jot sama mag mu jox la ci garab yi bu fekkee ne da ngay seet wala ñaan wala listixaar wala nga bëgg a rendez-vous fii lañ la koy joxee ci WhatsApp bi. pour Modou yi nga xam ne ñoo woote WhatsApp daal moo gën a wóor. woote WhatsApp moo gën a wóor waaye nag boo soxlaa garab yi tey yàkkamti foofu ngay woote bindu bu ko defee yëf yi gaaw mën a gaaw yegg. bu dee Sénégal moom mën nañ laa fekk si fii ci Cambérène 2. Sénégal fii lañ may fekk ci Cambérène sans yu ma fi génnee Gambie laa nekk su ma paree ñibbisiwaat naa toog ndax Dakar du ma ko génn ndax jafe-jafe yi bëri na te ñi fi nekk mënuñ daal. mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah